benn góor a ngi nii bu jëndoon ab xale ngir mu doon surgaam. biñ ñëwee ba ci kër gi xale bi tegal ko ñett charte. bi ci njëkk mooy yow sama sang su ma lay liggéeyal ba waxtu julli farata jot maa ngi lay ñaan nga bàyyi ma dem julli ko. ñaareel bi mooy bëccëg bi lu la neex sant ma waaye bu guddi jotee maa ngi lay ñaan nga bàyyi ma ndax damay noppalu. ñetteel bi mooy nag ma tànnal néeg ci kër gi néeg boo xam ne man dong maa fay dëkk te kenn tamit du fa dugg. sangam bi daal di nangu ñetti charte yi yépp ne ko néegu kër gaa ngi noonu xoolal bu la ci gënal. xale bi daal di jël néeg bi gën a tumaranke ci kër gi. sangam bi daal di ko laaj lu tax nga jël néeg bi mu ne ko xanaa xamoo ne dëkk ci néeg bu tumaranke te ànd ak sa borom loolu daa mel ni ab tool. ginnaaw loolu su bëccëg bi jotee xale bi dina liggéeyal sangam bi lépp lum ko sant waaye su guddi gi jotee mu dem weet ci néegam. benn bés borom kër gi génn ci ëtt bi doon feexlu dégg benn kàddu mu dem ci néegu xale bi fekk xale baa ngi sujjuut waaye li ko gën a jaaxal ci mbir mi mooy am na leer bu jóge ci kaw asamaan ba ci suuf nekk ci boppu xale bi waaye mu ngi dégg xale bi mu ngi naan yow sama boroom lii dox sama digganteeg sama sang bi maa ko warloo sama bopp waaye bu dut woon loolu danaa la jaamu guddi ak bëccëg maa ngi lay jéggalu ci li ma koy topp bëccëg bi guddi bu jotee ma door la mën a jaamu. ginnaaw loolu borom kër gi daal di dem wax ko soxnaam ci ëllëg sa mook soxna si yëpp ñu ànd si daal di seet si xale bi. biñ ñëwee ñu fekk xale bi def comme nam defoon démb continuer di wax lam doon wax. ñu daal di continuer di ko seetaan mook soxnaam ànd ak loolu yëpp ñu ngi jooy. biñ ko seetaanee ba xale bi noppi borom kër gi daal di ko laaj yow lu tax ngay def lii rek xale bi daal di jóg daal di tiit ne yow sama borom yow mi borom secret tey di sama secret feeñ na waaye ginnaaw sama secret feeñ na bëggatuma dund ci kaw suuf. ginnaaw loolu xale bi daal di daanu ci suuf daal di génn àdduna. su fekkee ne vidéo bi neex na la aimel te nga abonné te nga partagé ko ak sa xarit yi ndax seen bi ay histoire yu am solo rek lañ fiy dugal. wasalaam.